asamaan sa ma xol di dundu mel ni say lamp leeral sama ruu man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne Ramadan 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 ya habib alhamdulillah waaw kon sunu xel dana dal man de boobu ba léegi maa ngi ni ñëwuma génn ndax damay bañ waañi karaan ma mais comme kam nga ñoo fi yabal rek kon baax na jërëjëf waay jërëjëf waaw jëf waaw ñëpp leen ko dégg en tout cas yaa moom sa liggéey rafet na waaw jërëjëf waaw ay commissaire waaw nee na waaw gars yi dañuy lakkale rek dañ xam ne yoon moom yoon la rek kenn mënut a xeex salaamaaleykum. waaleykum salaam. Ndanane. bismillah waaw. ci loo nekk. maa ngi nii di la namal. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. ala yaram bi bàtt na. yaram bi waaw fii xamul na de. lépp jàmm. waaw li ëpp de moom. fan yii damaa déggoon ñu ne agressé dañ laa karoon. waaw karoon na ma def ma lu ñaaw de. ah. waaw am na. maa sama dund la lool. yii moom kay sama wet bi fii. am na wis buñ fi demoon de. waaye bi may tane rek. waaw tane na alhamdulilah. yàlla baax na. waaw gars yi day saay. ah gis nga léegi élection yi gis nga xam naa loolu moo tax ñu def loolu rek. moom la xam naa paay la ñaari paay. xam na ni ñoom gañe naa leen ba pare. ndax koñ bi mën nañ wóor. ñu ni léegi nan ko beleese ndax am réew moom ku say tànk mënoo koo yor ñu bëgg a dindi sama benn tànk mais mënalul ma dara. ah loolu moo tax waaye yàlla baax na yàlla dina leen weer. ah bàyyi leen rek maa ngi commissaire laa doon waxal nii. nee na yabal na fi ñoo xam ne dinañ saytu koñ bi. loolu dina ci baax na. ah moom bàyyi leen ak man rek. ah yàlla baax na. ba tax na xam naa nee na ma sax maa lay envoyé 250 000. waaye xam naa man dama koy jël léegi jébbalaat la. te nga koo jël nga fajoo ko rek. non ah léegi moom dara man moom ñëpp ñëw nañ waa sa teew gi rek kama amal solo. waaye xaalis boobu baax na ndax par exemple da ngay dem hôpital di faju ak am rang bi yëpp. ah moom man bu ma la. ak dagg ticket yi ngay dagg ticket. su ma la gisee rek dara du ma dal. waaye su nga koo jël rek nga fajoo ko. naa woo booy bi xaaral rek ma orange ma ne la ko. man doyewu ma ko dara yaa ma gën a xam su ma la gisee rek damay am kan man. waaye nga jël ko rek fajoo ko mu ëpp sens bi ngay def. ah moom man déggoo de maa xanaa yow koy amal jàmm rek. waaye tane nga bu baax rek. ah tane naa bu baax alhamdulilah. kon yàlla baax na. lii moom rafet na naaj na trop. waaw aja mi ngi noonu dem na. 250 000 la léegi la ma wane moom man nga koo jël waaye man doyewu ma ko dara. waaw lii moom baax na ci gerte man xel mi fan yëpp sama xel maa ngi ci yow. waaye mënu ma may jóg. waaye moo tax tey def naa la tuuti ñëw seet si la. waaw lii moom naaj. waaw dama laa nam moo te yow maa gëjëree sax loolu moo tax lu si ëpp yàlla ngi daal ma reetaan loo. loolu moo tax. waaye xam naa bu ma jógee ci lii est-ce que dama daan def naa ko mën a. ah. fekk kat ay tànk koy def te man xam naa ne. fekk bu boobaa dama la koy jéggal. ah kon te moom da nga ma defal lu kii maa la waaye. dama la koy jéggal. ah loolu baax na lii moom rafet na trop trop. waaw. xam naa maa ngi lay bàyyi maa ngi dem kër ga. ah da ngay dem. waaw. ah bëccëgu weeru koor yi dafa jaaxal. yàlla yàlla def jàmm waay. ah wax dëgg yàlla kontaan naa de su ma sañoon dama am de yow ba sa kër ga. defe ko na ma ko daan defee. waaye xam nga rek ay waa ji gone yi ñoo baax de. war na maa jóg nag de est-ce que tënewu ma sax man. koor gee tax de waaye bu jàll mooy jóg bi de. ala jóg bi la man tàppale. lam suma yaam yaale lam yaa lam suma yaale lam ayo kii aji daara daa yoon nag yow daa de lu mu demee noonu yow kon lii mu la téléphone koñ bi war na koo xoolaat koñ boo xam ne jàpp nañu agressé xanaa li ñu def waroon ko bàyyi bëgg dem doon nag agressé Pa Ndanane agressé soxna tamit lii war na ko xoolaat baax a baax. c'est que ñoom grand yi ñoo war a dugg koñ bi génne bandi koñ bi amul berse amul gardien dañoo war a jug dàq bañ a génn waaye une deux trois ngeen duggee Instagram WhatsApp TikTok
daan leen seetaan lii yow mu jaay yéen yàq seen temps rek ñoo bandi yi nekk si koñ bi agressé gars yi jël seen téléphone seen xaalis loolu am na fu mu xajal ak côté gi ñu jub see ngeen nekk fii daan ay lii jël yàq seen temps waaye amul njëriñ. dara dañoo ñàkk jom am na yoo xam ne yéen koy wutal seen bopp de. non ñoo ba neex mais booy waxan dëgg nag xel ku réer la mag da koy for gën a da koy for booy ñi wax ni dëgg la de nañ jéem a taxaw si koñ bi génne bandi suñu koñ bi moo gën quoi ndax nit mën na nit mënatu fee dox guddi mënatu def dara jigéen ñi timisee ñu faru ah loolu jaaduwul. loolu moom ñun góor ñi ma ko rafet yéen ngeen a ñàkk jom trop sax ñu ngi ñàkk jom na def isaay dañuy def dañu kaa la bàyyi yéen sakat ballaay dañ leen ko def yéen koñ guddi yi war a jug ngeen koñ bi war a am seen bopp lii la joor bi ngeen si amul leen njëriñ li ngeen def nii ngeen ka daaw wallaay amul njëriñ su ma ngeen dugg tey toog Instagram YouTube li ngeen amul njëriñ war ngeen si la si yàlla ngeen xool agressé nekk si koñ ñu ngi nekk si koñ agressé ko dem xam nga ngeen ko xam nga lay def man moom jaaxal lii joor bi yéen seetaan bu leen tollee foofu bu leen takki jabar bu leen wax jabar ngi dooma ngi ay ndu tura ngeen nekk seetaan lii joor loolu la am njëriñ situation bi guddi yi yéen war a jug jëkkaare ju koñ bi yoon nit ñi mën a waaw après naa soxlaan ak gars yi rek. loolu moom booy xoolal après dañu ci taxaw moom loolu moom dañu ci taxaw. léegi naa moom fan yëpp ñu ngay cooneel agression bu bari nag lool. waaw loolu de am na suñu koñ la moom dëgg yàlla. léegi dem yi amul njëriñ war ngeen si la si yàlla. yàqoo ñun la yàqoo.